ki la dàq saaga ndey mu rëpp yàlla xam nga waaye saaga baaxul da ngeen di fen saaga baax na soo ko saagaa koo war a saaga li bon mooy nga saaga koo saaga ak jaasi ñooyam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu dellu siwaat ci mbirum Abdou Hamid Sarr tey mooy sunu ñaareelu jotaay ci lu aju ci wàllu saaga waxoon nañ la ne saaga wala ŋàññi loolu mooy sabb ci arab ak shatm loolu nag dafa dugg ci cadre al fuhshu wal badaa faaw ñu xamee ko noonu saaga du lu baax saaga dafa am fuñ ko soxlaa fañ ko soxlaa nag daruura mooy tax ñu utiliser ko fa moom ci jëmmi boppam nag moom lu diine ŋàññi la moom yàpp medd dafa xaraam dees ko lekk am na fu muy toll nag ñu soxla ko noonu la saaga mel nag saaga nag amul fenn fu muy toll ñu soxla ko dóor ko ab jullit ndax diine jii niñ ko ràbbee ni ko suñ borom yàlla tëggee dafa aju ci wax ju rafet wa qulu linnaasi xusnan même ku ñuy weranteel wala ñu séq dara ci cadre xam-xam wala yu ngëm-ngëm wala yu ni mel wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsanu moo tax diine ji lépp lu jëm ci ñaawu làmmiñ yoonu sawara la ko def maanaam da koo def mbir moo xam ne mu ñu ŋàññi ci diine moo tax yonent bi ne albadaau min aljafa waljafaau fi nnaar yonent wax ci beneen xadiis itam ne inna allaha la yubgidu alfaaxisha albadi lépp lu jëm ci ñaaw làmmiñ moo xam lu tax nga yëkkati ko loola dañ ko ŋàññ ci diine ku koy def diine ŋàññi na la moo tax ñu bari dégguñu laa yuhibbu allahu aljahra bi suui min alqawli illa man zulim dañuy jàpp ne laaya ji dafa wax ne képp ku ñu tooñ sañ ngaa wax lu ñaaw nga biral ko firiwul lool de maa ngi leen di yebal ci tafaasir yépp nag firi moo xam ne firikati alxuraan yi firee nañ ko noona ibnu kathir nee na seydna abdullah ibnu abbas nee na yàlla li mu wax foofu mooy bëggul kenn di ñaan yàlla alkande beneen mbokkum jullitam biral ak ñaan bu nekkee alkande la aju loolu la tuddee suu minal qawli kon du dagan nit fu mu toog rek naan diw yàlla na alku yàlla na nàngam yàlla na nàngam wala nga koy ñaanal am mbooloo loolu daganut illaa man zulima lu dul ku ñu tooñ nag ku ñu tooñ nag am na droit boobu waaye bu muñoon nag looloo gën ci moom boo demee ci tafsirul Baghawi wax na ne laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min alqawli illa man zulim mooy yàlla bëggul jenn wax ju ñaaw ñu koy yëkkati di ko fisal ñépp di ko dégg illa man zulima lu dul ku ñu tooñ kaka tooñ lam ko def su nekkee ne lu ñaaw la suy xabaar lam ko def sañ na koo wax diw moo ne ma nàngam wala moo ma def nàngam te muy lu rëy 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 loo xam ne waru woon a feeñ wala waru woon a jëm kaw sañ na itam ñaan yàlla bu fekkee lim ma tooñ nàngam nàngam yàlla na ko yàlla def nàngam ak nàngam wala yàlla na ko yàlla fayeekul ci kawam loolu mën na dagan allahumma a'inni alayhi allahumma astaxrij xaqi minhu su amul ku ko jëlal xaqam nag te àttekat amu fi sañ na delloo wax ju ñaaw ji mu ko wax yam ca loolu la yonent wax ne almustabbaani maa qaala fa ala albaadi maa lam ya'tadi almazlum ñaar ñu waxante lu ñaaw
lu ñu waxante lu mu bëri bëri ka njëkk a wax la ñuy sotti lépp fii léegi ki ñu tooñoon ëppalul dépassé limite yi. lan moo tax ñu koy sotti ka ko déparé mooy kooka moo ibbi buntu bu bon boobu. moo tax lu ca génnee rek moom mooy responsable bi. moo tax al imaamul Qurtubi wax de boroom xam-xam yi dañoo wuute ci aljahru bi suu'i min al qawli nees koy defee ak lan mooy la ca dagan. mu ne alxasan al basri nee na aljahru bi suu'i min al qawli la ca gën a néew mooy nga bañ a ñaan ñaan yu diis ci kaw ki la tooñ waaye nga ne rek allahumma a'inni alayhi allahumma staxrij xaqi allahumma xul bayni wa bayna man yuridu wala bayna ma yuridu min zulmi. loolu yépp xeeti ñaan la pour yàlla baare la. ab jullit moom bale ak jéggale lañ ko xamee kon leneen lu mu def lu jëm ci wàllu fayonte mi ngi tàmbalee ñaaw. la ci gën a tuuti nag mooy muy ñaan xàqam suñu borom yàlla jëlal ko illaa man zulim. mu ne loolu mooy aqallu manazili suu. Seydina Abdullah ibn Abbas nee na li dagan ci ki nga xam ne tooñ nañ ko mooy mu ñaan yàlla ka nga xam ne moom moo ko tooñ waaye nag bu mu ñoon moo gën ci moom. kon daganal nañ nga ñaan bu ne ñaan yàlla mooy musiba ci kaw ki la tooñ doon teb jullit la looloo tax ñu tuddee ko lu ñaaw waaye nit ki jamono jooju daf ca am xaq. am na yeneen i borom xam-xam yoo xam ne dañu wax ne képp koo xam ne dañ ko tooñ mën na fayu lañ ko tooñ kem niñ ko tooñee nag bu doon wax la itam wax ju toll noonu lay indiwaat. waaye ni ko taalibi Abdou Hamid yi bëgg a firee te moo di ne buñ laalee diine ji wala ñu wax la lu ñaaw wala nangam am nga sañ-sañ ñu yëkkati sa kàddu di saagay dem illa man zulima. du noonu de ku juum ci masal diine kenn du ko saaga ku wax lu garaaw ci diine ji kenn du ko saaga. amul lu yàlla def ci sharia bi loo xam ne buñ ko bëggee faj ci saaga lañ koy fajee amul. ku koy def nag nga ne dama koy def rek parce que dama koo tàmm parce que mënuma koo bàyyi parce que si sama deret la nekk parce que nangam mais bul wax sharia mukk de. ki la ŋàññi def na lu xaraam ci diine soo amul menn pexe nag loola mu wax sañ nga koo waxaat boo muñoon moo gën nag loolu mooy si sa xàq yow du caagi na bu juumee ci diine ji de. illaa man zulima lu dul ku ñu tooñ kooku sax firee nañ ko ku ñu forcé ca mu wax lu ñaaw loola zulima kooku tooñ nañ ko. boo demee ci tafsiru Qurtubi da nga ca gis loola illa man zulima ay illa man ukriha ala an yajhara bi suu'in min al qawli kufrin aw naxwihi fa dalika mubaaxun loolu dafay dagan. kon aaya boobu moom dañ fa génn dem feneen. koo wuuteel ci dégg-dégg doo ko saaga doo ko ŋàññ koo wuuteel pas-pas koo wuuteel gëm-gëm koo wuuteel ci masala ku wax lu la naqari ci sab sëriñ ku juum ci sa xàq yii yépp saaga du faj gi. lislaam dafa tere saaga. amut fenn nag fu ko lislaam daganale diggante ay jullit du aayab alquran ba alquran jeex du ab xadiis itam ci xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ab yoonalu boroom xam-xam itam ci diine ji boroom xam-xam boo xam ne xam nañ ko mu wax ne saaga man nga koo def ci nangam ak nangam loolu amul ci diine ji. amul nag la koy faj mooy am na mi ngi nii kon alquran moom fañ ca mënoon a jafandu te di ko jéem mooy laa yuhibbu llaahu al-jahra bi suu'i min al qawli dégg nga illaa man zulima yu mel noonu te loolu waxul
fu nit defee dara rek faj gi mooy saaga baax na boo ko bu fekkee dañ laa tooñ déedéet bu fekkee dañ laa tooñ te tooñ gañ la tooñ baatub saaga baatub ŋàññi la waaye nit di wax leneen nga saaga ko ca loolu amul ci alquran même bu fekkee ne lam wax loolu lu juunu la lu wéradi la lu bon la kenn du ko saaga ñu ñëw ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis yépp dafay tere lu jëm ci wàllu ŋàññ ak saaga amul fenn fu mu ne dagan na nga defee ko ci nii wala ci naa fayu saaga sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere rawatina su fekkee ne ci jamono ju màgg la wala nga nekk ci jaamu yàlla gu màgg gu mel ne koor yonent ne boo wooree nit ñëw bëgg a xeex ak yow wala di ŋàññante ak yow di la wax ju ñaaw na nga ko wax ne ko inni saim Abdou Hamid ne ñu nag benn sëriñ nee na ci biir koor gi la saaga bi gën a baaxee loolu mooy lan wëliyu borom xaal maazur la dañ koy jàppal ngànt ci sharia kenn du jëfandikoo maanaam doxalinam moom ci sharia bi ndax saaxibul xaali maazurun moom loolu ñépp ko xam waaye tëralinu sharia mooy bañ ko mutlaqan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa kaana alfuxshu fi cheyin qatu illa shaanahu ay ngàññe ki saaga ak wax ju ñaaw lu mu dugg rek yàq ko moo tax man ngaa xam ne diw boroom xam-xam la lool waaye nag ay saaga ko yàq xadis boobu nag dafa dëggu fépp waaye gën na dëggu ci Abdou Hamid nag xam-xamam fu mu toll ku koy tagg loo ko taggee da nga naan saaga ko yàq ku jël xam-xamam yépp sànni ko fële won ko ginnaaw itam da nga saagaay tax te nag problème bi mooy xam-xam bi lim bëri layal saaga mënu ci nekk moo lay wan ne saaga amul ci diine ndax li gën a dëgër ci lim koy layee mooy Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu wax na Urwatu ibnu Mas'udin wax ju ñaaw te loolu aw saaga wu ñàng la faaw nga bàyyi xel Seydina Abubakar kan lay waxal ab yéeféer te mi ngi nekk ci moment boo xam ne jaasi mënu fa jóg ñi ngi nekk ci ak defaroo ak jéem a négocier beneen bi itam Seydina Abubakar mosul yëkkati benn baat bu ñaaw jëmale ko ci benn jullit ci àddina te yéeféer boobu dafa wax loo xam ne mënat nañ koo song ak jaasi ndax dafa doyadal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir wax ko ne jërut tiitaru géeg xataraayu gi ñii la wër di ay tàppet lañu bu tàngee ñépp ay daw laal li bàyyi la fi yow kon jërul ngay sukkandiku ci ñoom di xeex ak saw xeet Seydina Abubakar jóg jël saaga wi yaayam jim ci waroon tudd mu teg ko nele xeeb ko jël yàlla ji muy jaamu dóor fa mbir mi ñu ne foofu ñaari mbir a nga fa def na ko walla wax na ko wax bu tolloog jaasi te dafa waroon ci moom mi wax loolu Urwa beneen bi itam ŋàññi na yàllaam jiñ jàpp ne dara la kooku dafa nekk ci jihaad taxul mu nekk taan laan faxaash badi li lislaam di tere ne ab jullit wóoru ko mel mooy ku dëkkaa ko dëkke mbir mi Seydina Abubakar bu ko defee da nga naan diw def na ko maanaam nga xam ne loolu moom lu rëcc la loo xam ne dootoo ko gisati waaye xam nga Abdou Hamid bu saaga kenn wax Abdou Hamid saaga na déedéet moom ko da nga naan waaw c'est normal moom si loolu la dëkk si loolu la nekk loolu la lislaam di tere laysa al muminu bi taani wala bil laani wala al faxaashi al badi wala nga ne wala al faaxishi al badi
kon xadis boobu ci Seydina Abubakrin du aw lay pour ngay saaga maanaam ay jullit waaye ab yéeféer nag ci ab circonstance am na fu lool di dagane parce que su boobaa moo remplacé jaasi ja te su boobaa du ko dëkkewu ko waaye nga am màndargam saag maanaam ku lay xàmmee dana comme ni ñuy waxee borom bu mu ñuul ma maanaam noonu lañ lay xàmmee ci saaga nga xam ne boo saaga kenn du tiit ndax dañ naan c'est normal te saaga ba itam yamul ci luñ la def ak luñ def diine yow lu la naqari rek nga saaga te saaga ba bokkul ci saaga yi sharia di wax mooy ay ngàññ ak wax luy tuutal nit ak yu mel noonu ak ta'yiir rek tanqiis ak yu mel noonu waaye day jàll fa ba fu sori lool ci ay tuuma moo xam ñu tuumaal la njaalokat wala doomi njaaloo yoo xam ne dafa dugg ci yii màbb ay jëf xasful muhsani loolu nag moom amul ci lislaam gii kenn mënu ko layal kon du aaya du xadis buy yoonal li muy def nii loolu amul walla mooy xadis boo xam ne wéru kenn du ci sukkandiku comme xadis bi nga xam ne ci la def énergie bi yépp di ko leeral fu mu toll di ko wax man daa bi daawal jaahiliyati nangam nangam gis nga ma taxaw foofu tuuti rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne maa kaana al fuxshu fi shay'in illa shaanahu nee na ñëpp dañ ne yow bari nga xam-xam jàmbaar nga lool waaye da ngay saaga gis nga nim ñaawalee sa xam-xam nim ñaawalee li nga jekku ci téere nim ñaawalee la nga liir nim ñaawalee la lépp lay ñaawal maa kaana al fuxshu fi shay'in illa shaanahu xadis la kon xam na ne du aaya alquran kon xadis la léegi nag mu des ban xadis la loolu xadis nag kenn du wax ku ko soloo xam naa ki ko laaj itam xam naa njàng ma des na xadis dañuy xaw ku wér na wérul kay la ñuy xool wér na wala wérul léegi nag dañ ko yebal pour loola léegi nag xadis bi la war a leeral xadis bi nga xam ne ci la sukkandiku ban la laa ilaha illallah ma daal di mer génne sama lixmiraar lixmiraar téere la ci naxu maanaam grammaire arabe suñ jotaay yële weesu nag am na lu mu waxoon ci yan téere lañ mën a sukkandikoo pour mën a wut ay atte ñu xool ba xam naxu ca la bokk wala déet ay atte ci diine yan téere lañ mën a sukkandikoo pour ne téere sàngam nangam ma nga fa mu nekk aw lay ci diine yan téere la war a mën a doon bu dee xadis la xadis yi fan lañ ko mën a jëlee bu ne balaa nga jox pour xamal ko ko tàng xamal ci li muy wax xamal ci li muy suqa ak waaye xamal doon ko toppee bu fukki sii la wax du wér ak wér topp moo tax kuy daal sii la kenn du gis sukkal pour dama sama tàngam tàngal léegi kon mënoo sukkandiku ci siira maanaam nga ibbi téereb siira xool ko am loo ci génnee ne nangam dagan na ndax ci téere siira laa ko gisee
loolu kenn du ko sukkandiku ci siira loolu la wax jooju sax des naa dëgër dëgg waaye lawif tarat naa ne loola siira moom noonu la toll moo di kenn du ci sukkandiku pour layal dara ci diine naka moo kon téere boo xam ne ci grammaire lay wax ndax siira day wax ci jaar-jaari yonent bi lépp li muy wax moom siira lépp wéradiwul la ca ëpp dafa wér waaye nag comme day dajale mën na dajale waale masala boo xam ne wala xadis boo xam ne wala nettali boo xam ne wérut waaye moom sax moo gën a jege ndax moom ci yonent bi lay wax sallallahu alayhi wa sallam grammaire ci ay baat lay wax ak i conjugaison ak i nàngam ak i vocabulaire lan moo ko jotaleeg ay atte diine buñ mënta jëlee ab atte ci xadis boo xam ne mi ngi nekk ci téere siira yi nan lañuy jëlee atte ci xadis bu nekk ci lixmiraar yow ci xadis bi dañ ko sos mawdu buñ fent la moo ci sukkandiku xadis sax yi leen ci sukkandiku pour indi atte xadis saxiix la ñuy sukkandiku pour indi atte xadis bi mu doon wax ne wéru nag wéru na de loolu waxoon nañ ko ci suñ jotaay yi jiitu ndax nu jawaarin min bani nijaari loolu xadis bu wér la waaye li ma soxla mooy li mu wax ne xadis bu wér la ñuy sukkandiku pour indi atte kon sa xadis bii nga indi te mu jóge ci lixmiraar te waroo ko woon a seet foofu xadis boobu maanaam dañoo war a xool ndax wér na wala wérut ndax xadis mën nga koo génne ci lixmiraar fekk ca téere xadis yooyu itam wér na fa naam juum nga waroo ko woon a xooli ca lixmiraar da nga war a xool fan la nekk ci téere sunna yi ma nga ci buxaari wala muslim wala ci saxiixu ibni xibbaan wala sunanu ibni maaja wala sunanul bayhaqi wala fan la nekk ci téere xadis yi loolu foofu lañ doon dem pour wuti fa ay àtte waaye xadis bi nga gis ci lixmiraar mën na am fu mu nekk waaye fu mu mën a nekk itam bu wérut xadis bu wérut lay doon kenn du ci sukkandiku pour indi àtte comme ni nga ko waxee xoolal ma xadis bi mooy xoolal ma ko ci lixmiraar gi man daa bi daawal jaahiliyati fa addu bihi ni abi wala tëbnu xadis bi ni mu ko waxee noonu ameewul ci lixmiraar ameewul noonu ci lixmiraar ndax waxul ne moom moo liir xadis bi foofu dafa am ku mu koy seetloo moom moo wax xadis bi nii rek du dafa tiim lixmiraar boroom lixmiraar ba muy firi wan naqsu fi hada al axiri axsanu foofu la indee xadis bi nag mu ne wa fi lxadisi man taazza bi azaa'i ljahiliyati du man daa bi daawal jahiliyati fa adduuhu itam fa adduuhu loolu wérul sax ci arab fa aidduuhu faaw mu am hamza gi fa aidduuhu mooy matloo leen ko adduuhu nag mooy mat nañ ko ñoom kon fa aidduuhu bi hani abiihi aidduuhu bi hani abiihi wala taknu noonu la mbir mi ñëwee ci lixmiraar mu des nag wéeru xadis bi dégg nga maanaam waxul nag prix mi maanaam man daa bi daawal ja wala man taaza bi azail jaahil loolu mooy lan
ba tax ñu sañ la def loola fa aidduhu door a ñëw moom fa aidduhu rek saaga bi rek wala ŋàññi bi rek loolu la firi waaye lan moo war a waral ŋàññi boobu war a jóg nag est-ce que mi ngi am itam ci ñi muy ŋàññi moom loolu gëstu boppam la képp ku muy ŋàññi moom lam yata'azza bi azail jahiliya mooy nga xeeb lislaam di tiitarowoo ceddo ga loolu ku ko def kay dañ la war a saaga dañ la war a ŋàññi ndax lislaam ngay doy dal kañ lañ la war a ŋàññi nag bu ndigal la wéree xadiis bi bu wéree waaye moom ku wax lu mu d'accord rek daf lay ŋàññi ku juum ci masala da lay ŋàññi ku wax ci sëriñam daf lay ŋàññi ku bàyyi ci mbooloom daf lay ŋàññi ku juuyoog moom daf lay ŋàññi loolu bokk nag ku xeeb lislaam di tiitaroo ceddo gannaaw ba nga gëmee ba noppi comme li xawma kimit lañ tudd xawma ñooñ di tiitaroo affaire Firawna ak loolu mooy azaawul jaahiliya loolu nag ku koy def dañoo war a dal sa kaw bu fekkee xadis bi wér na dañ la war a saaga fi nga ko rig rek baaxul de ndax xadis bu wérul kenn du ci jël àtte yow yaa ko wax xadis saxiix la ñuy indi pour jukki ca àtte xadis bi nag wérul xadis bi wérul nag loolu daanaka jëru guddal man naa la wax fi xadis bi ñëw yépp ci téere yi sunna yi du ci lixminaar de ci téere yi fan la ci ne door a ñëw ak yow nag ci riwaayaat yi ci am yoon yi turuq yi ak yépp ni mu wéradee xadis bi kenn mënu ko jaare fenn ba man cee àtte woo moo tax faram fàcceeg wéradik xadis bi nag moom dootu ko jar waaw ba kenn xaru rek di ca jéem a dugg ñu door koo leeral dëgg-dëgg ndax daanaka nekkul lu ñuy werante ak wéradéem léegi nag su fekkee ne daganewul ci alquran daganewul ci xadis daganewul ci waxu boroom xam-xam daganewul ci fenn ci fi ñuy daganale mbir ci sharia léegi ku koy def foo ko teg kon nag bàyyi leen saaga yi bàyyi leen ŋàññaate yi ndax amul lay ci sharia roy leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul ŋàññi musu ko digle sallallahu alayhi wa sallam roy leen ci saxaaba yi nekkewuñu woon ay ŋàññekat roy leen ci mag ñu baax ñi xamewuñ ci kenn ay ŋàññi wali wu am xaal nag xaalam du conditionné sharia bi du ci moom lañu war a roy pour xam fu ñuy teg suñ tànk roy ñi ngi koy def yàlla ak yonent bi ak ñi ànd ak sharia bi kenn du roy borom xaal léeg-léeg nit woo ma saaga ma wala mu message ma saaga ma ne lii yépp liggéeyu Abdou Hamid la ndax Abdou Hamid dafa juum ci masala bii loolu nuñ ciy saagaa nit fan la ko nit mën a jaar ba mu dagan ci sharia sëñ bi daa juum ñu daal lay daggal ay saaga sëñ bi na bàyyi bàkku yi muy bàkku maa raw ci addina bi loolu dee su ko wax ñu daal lay saaga démb rek am na ku ma bindal message ne ma li tax nga mën ay tontu ak naan dangay gàgganti ak di corriger Abdou Hamid mooy dangaa nekk doomu njaaloo ma ne gaa yi moom ñu ngay njëkkante di tari lañ jàngoon di ku nekk ngay njëkkante la nga jàngoon ci sëriñ ba nga koy jéem a tari waaye baal naa leen ko Seydina Abdullah Abbas nee na illa man zulima
kuñ ŋàññi te amoo pexe man nga fayu waaye boo muñoon moo gën wa in sabara fa huwa xayrun lahu ñun nag muñ nañ ko wallahu yuhibbu saabirina wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ku bëggee gaa yi yàlla yëpp cheikhuna Tijani radiallahu taala anhu nee na taalubeem Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu dénkoon na koy taalibeem nee na woon samay taalibe na xormaal awliyaaw yëpp bu mu wax ci seen der lu jàdduwul